moo tax at Tijaani ibnu Baaba dellu wax ne aaxiduhu suknaahu illiyuuna fi jiwaari sayyidil waral musharrafi wa yaxfiru llahu lahu lkabaira min zanbihi wa yaxfiru saxaira wattabiaatu min xazaini almajid adaauha la xasanaatu zalmudid lizaaka kaana aminan fi lxashri min hawlihi wa min azabi alxabri mu ne wa zawjuhu wa najluhu lal xafada fi ma mada kadaaka man qad walada in lam yakun minhum li cheikhi sadar bugdun wa illa ma lahum wa ma xabar. moo tax at-Tijaani ibnu Baaba gis nga fii mu wax ne minhumu soo waasee minhumu way bi dafay damm da nga naan in lam yakun minhumu lish su boobaa mu nekk muftailun boobu lay doog a baax. mu ne aaxizuhu aji jël wér tarixa bi sukkunaahu dëkkukaayam illiyuuna ma àjjana illiyuuna fii jiwaari sayyidil wara ci dëkkaale sangu mbindeef yi almusharrafi kadi ku ñu teddal koo xam ne dangaa jàpp ci tarixa bi yaa ngi dëkk illiyuuna àjjana bi nga xam ne fa la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dëkk yow fa ngay dëkkaale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wa yaxfiru dana jéggal allahu yàlla lahu ñeel ko moom ki jël wér di yàlla dana ko jéggal alkabaira mbooleem bàkkaar yu mag yi yàlla dana ko jéggal alkabaira bàkkaar yu mag yi min zanbihi ci ay bàkkaaram bàkkaar yi mu def yàlla day jël yu mag yëpp jéggal ko te loolu doy na sëkk ci sax nga wax wa yaxfiru saxaira ndax yàlla nee na bàkkaar yu ndaw yi mag yi moom ku ko moytu ma baal la yu ndaw yi kon nag bu la baalee yu mag yëpp xam nga ne da lay baal yu ndaw yi moo tax mu teg ca nag ne ngir matale wax ji mu ne wa yaxfiru te yàlla daf koy jéggal itam as-saxaa'ira bàkkaar yu ndaw yi. mu ne wat tabiaatu toppaange yi mooy yi nga xam ne daf ko amee nit wala tooñ koo xam ne daf koo tooñoon nit mu war koo fay bés penc mu ne yooyu adda uha seenug joox min xazainil majidi bàyyeekoo ne ci magasin yàlla mu tedd bi tudd almajid ki nga xam ne taalibi tijaan la am ñu mu amee loon ay àq mu ne bu bés pencee yàlla mooy tibb ci magasin ngëneelam fay leen. mu ne nag waaye laa xasanaatu zal muridi du jaagi ne muy bàyyeekoo ci jëf yu baaxu boobu la taalibe bi dugg ci tarixa bi mu ne jëfam yu baax yi bu fekkee amel na nit dara bu bés pencee kenn du jël ci jëfam yu baax yi di fay kooku waaye yàlla mooy jël ci magasin moom fay. moo tax mu ne wattabiaatu toppaange yi ada waa seenug joxe min xazainil majid mi ngi bàyyeekoo ci magasin yàlla mi tudd al majid laa xasanaatu zal muridi waaye du bàyyeekoo ci jëf yu baaxu bi la taalibe li zaaka ngir lii moo tax maanaam koo xam ne yow baal lañ la say bàkkaar te itam yow li nga amee nit ñi itam yàlla moo koy jël fay ko directement loolu kay moo tax kaana mu nekk amiran di ko wóolu maanaam di kuñ may sécurité fil xashri ci pang ma bu yàlla dekkalee nit ñi daf koy may sécurité moo xam min hawlihi ci tiitaayu pang ba la maanaam tiitaayu taxawaayu bés penc ba wa min azabil xabri ak niki noonu itam yàlla daf koy may mu wóolu ci mbugalu bàmmeel moo tax day nekk aminan min azabil xabri day nekk ku wóolu mbugalu bàmmeel kenn du ko ci mbugal niki noonu wa zawjuhu moom soxnaam wa najluhu ak doomam lal xafada waxuñu sëtam yi bàyyeekoo ci doomam yu jigéen yi niki noonu man képp koo xam ne xad waladahu moom jur na ko ñoom ñëpp kazalika lu mel nii la ñuy am fii maa ci bépp ngëneel boo xam ne madaa jiitu na lii ñu tudd ci ngëneel yi yëpp te mu jiitu ne day dugg àjjana li yu ne dëkkaale ak yonent bi salaay salaam yàlla da koy jéggal bàkkaar yu mag yeeg yu ndaw yi seen maanaam mbooleem li ñu amee nit ñi yàlla daf koy jëlee ci magasin am fayee leen ko waaye du jël ci jëfi taalibe boobu mu ne moom ak jabaram ak doomam waxuñu nag sëtam yi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci doomam yu maanaam yu jigéen yi nee na ak niki noonu itam doomam yi mooy sëtam yi mu ne mbooleem yi jàlloon ci ngëneel yëpp ñoom tamit dañ koy am loolu nag kañ lañ koy am ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy doomam wala sëtam wala soxnaam wala yu mel noonu kañ la ñuy am ngëneel yi mu ne la in lam yakun ndem nekkul sadara di bàyyeekoo minhum ci ñoom li cheikh ñeel sëriñ bi te mooy Seyd Cheikh Ahmad Tidiane yi bàyyeekoowul ci ñoom jëm ci sëriñ bi buuxdun ak soxor
su fekkee ne ñoom soxoree wuñ Seydina Cheikh maanaam boo tuddee mbir yi duñ mer wala ñu wax ci deram loo xamante ne baaxul tant que loolu amul rek dañuy bokk ci garantie bi dañuy am gëneel kii wa illaa su fekkee ni nag ñoom dañoo bañ Seydina Cheikh wala ñu contre ko ñu contre Seydina Cheikh wala ñu bañ ko nee na su fekkee ne loolu am na wama lahum déddi leen ñeel maa li nga xamante ni xabara dafa jiitu su fekkee loolu am na wama lahum déddi leen ñeel maa li nga xam ne xabara jiitu na lii jiitu woon ci ay ngëneel yépp su fekkee ni ñoom dañoo contre Seydina Cheikh radiyallahu anhu wala ñu bañ ko su boobaa duñ ko am te itam sa doom sax bu bañee Seydina Cheikh radiyallahu anhu danga ko war a gàddaay waratoo bokk ak sax moom ay mbir niki noonu la ko imaam al-Baqili waxee wax ne danga ko war a gàddaay wala kaana ibnan donte sa doom la ki nga xam ne dafa bañ Seydina Cheikh moom yàgg moom bokku leen ay mbir kooku danga war a lijjanti ay mbiram nga daw bàyyi ko niki noonu itam am na yoo xamante ni tudd ko waaye at-Tijani al-Arabi ibn Sa'ih moom boy na ko mooy li mu wax ne walam yazkuri nazimu rahimahullahu waliday al-azwaj waxat talaqayna amman adrakna min ashaabi saydina radiyallahu anhu annahu kaana yazkuruhum aydan fi man ya'umuhu al-fadlu al-mazkur mu ne niki noonu boo xoolee ci way yi da nga seetlu ni at-Tijani ibnu Baaba tuddul ñaari waajuru soxna sa soxna maanaam boo takkee soxna sa ñaari waajuram mu ne boo seetloo tudd ko ci wax ji daal te pourtant mu ne ñoom bokk na ci li nga xam ne jëlee nañ ko ci taalibi Seydina Cheikh yu mag yi mu ne ngënee lii Seydina Cheikh boole na ci képp koo xam ne may nga ko soxna wala mu may la soxna yooyu itam ñoom ca lañ bokk dañoo bokk ci ngëneel loolu moo tax moom mu ne wa zayyalna kalaama nazim hunaka bi baytin yatadammanu zalika liman araada an yulxiqahu bihi baada qawlihi wa zawjuhu wa najluhu ila axiri al bayt wa huwa ahni al bayt al muzayyal bihi mooy bayt bi wa walidul azwaaji aydan zakara an cheikhina qawmun siqaatun barara mu ne moom mbiccal na woyu nazim bi maanaam yokk na ci ab bayit boo xamante ni képp ku koy jàng ba agsi fii bëgg cee dugal wax ji mu wax ne maanaam ku la may jabar ak koo may jabar itam dañoo bokk ci garanti bi mu ne mën nga cee boole way bi li mu wax ne wa walidul azwaaji maanaam ak waay juru maanaam soxna yi ak jëkkër yi maanaam ñaar jëpp ayda niki noonu itam zakarahum tudd nañ ko an cheikhina mu bàyyeekoo ci suñu sëriñ si ci Ahmad Tijaani tudd na wax jooju xawmun aw nit si xaatun yu di ñu dëgëral ci seen ay wax barara di ay nit ñu baax ñoo xamante ni ñu dëggal ci seen ay wax lañ ñoo solo wax ji ci ne itam koo may jabar dafay bokk ci ñi nga xam ne dañuy dem aljanna ak ki nga may jabar te itam du aljanna kese maanaam mboolem ngëneel yi nga xam ne tudd nañ ko ñoom itam dañ ciy bokk moo tax al-Arabi ibn Sa'ih ngir tënk wax ji mu ne wa xaasilu ma zakarahu fi haadihi al abyaat min al fadaili xamsun mu ne li nga xam ne tudd na ko ci ay ngëneel ci abyaat yi mu ne suñ ko tënkee daal mën nañu wax ne juróom la tudd ci ay ngëneel mu ne nag al ula al istiqraaru ma cheikh radiallahu anhu bi jiwaari nabi sallallahu alayhi wa sallam fi ala illiyina bila xisaabin wala iqaabin liman axaza haza al wird wa walidayhi wa azwaajihi wa awlaadihi dinyatan wa waliday azwaajihi kazalika walaw lam yakun li waxidin min haulai almazkurina taalluqun bi cheikhi aslan wa innama zalika bi sababi axzi lil wirdi mu ne bokk na ci lim tudd bu ci njëkk kon mooy dëkk gi nit ki dëkk ki nga xam ne dafa jàpp ci werd bi dëkk gi muy dëkkee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñaar ñu dëkk ca àjjana ca illiyina te duñ ko calculer duñ ko audit mooy xisaab du amul mbugal mooy iqaab amul benn mbugal ci képp koo xam ne jël nga werd bi loolu da nga koy am ak niki noonu sa ñaari waajur ak say soxna ak say doom yi nga xamante ni ñi ngi bàyyeekoo ci yow ak say sët yi nga xam ne ñi ngi bàyyeekoo ci sa doom yu maanaam sa doom yu góor yi niki noonu itam sa waajur maanaam sa waajur soxna wala vice versa yooyu ñooñu ñëpp dañoo bokk ci ngëneel boobu nga xamante ni yàlla daf ko jagleel ki nga xam ne dafa jàpp werd bi mu ne donte nag ñi ñu tudd ñëpp kenn ci ñoom jàppul ci werd bi amul benn taalluq gu mu def ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ñi ngi amee ngëneel gi ci benn sabab rek mooy jàpp gi nga xam ne moom waa ji jàpp na ko werd bi ñoom ñii ñu am ngëneel gi yëpp mu ne asaniyatu
magfiratu zunubi alkabair walsagair ma taqaddama minha wa ma taaxara lil aaxizi wa liman zukira maahu bi sababihi mu ne ñaareel bi mooy jéggal gi nga xam ne moom la yàlla jéggal mboolem bàkkaar yi yu mag yi ak yu ndaw yi ya nga xam ne moom moo jiitu ci bàkkaar yi ak yemi mujjee def yàlla daf koy jéggal képp koo xam ne da ngaa jàpp ci wérd bi ak ñi nga xam ne ñëpp tudd nañ leen ànd ak moom mooy waajur mooy doom mooy soxna yooyu et cetera ñooñu ñëpp yàlla daf leen di baal maanaam loolu li ko waral mooy waa ji jàpp gi mu jàpp ci wérd ji ci wérdu tijaan bi mu ne alsaalisatu adaau tabiaati al axidi lil wirdi ani ma alayhi min alxuquqi alxalqiyati min xazaini fadlillahi taala la min xasanaatihi wa kazalika man zukira maahu tuadda anhum tabiatuhum min xazaini fadlillahi la min xasanaatihim bi sababihi mu ne ñetteel bi mooy joxe gi nga xam ne yàlla daf koy joxe mooy toppaange yi ci képp koo xam ne da ngaa jàpp wirdi bi yàlla ne sa toppaange moom moo koy jëlee ko ci magasin nga neeram te du ko jëlee ci say jëf yu baax yow niki noonu képp koo xam ne tuddaale nañ la fii te mooy waajur te mooy doom te mooy sët yu bàyyi ko ci doom yu góor ak soxnaam ak waajur ay soxnaam dañuy bokk ci lii ñoom bu bés pencee yàlla du leen calculer daf leen di maanaam képp koo xam ne tooñ nañ la yàlla dafay jël ci magasin nga neeram fay la waaye du jël ci seen jëf ju baax mu ne arrabiatu taminuhu min hawlil mawqifi wa kaza ma zukira maahu bi sababihi mu ne niki noonu ñeenteel bi mooy wóoluloo bi leen yàlla di wóoluloo taxawaay bés penc bi moom ki jël wérd bi yàlla daf ko koy wóoluloo ak képp koo xamante ni danga tuddaale nañ la fii te mooy ñiñ tudd léegi ñooñu ñëpp yàlla daf leen di may loolu nga xam ne bu bés pencee ñoom dañuy bokk ci ñi nga xam ne dañuy am sécurité mu ne alxaamisu taminuhu min azabil qabri wa man zukira maahu kazalika aydan bi sababihi mu ne juróomeel bi mooy sécurité tam bi nga xam ne yàlla daf ko koy may ci mbugalum bàmmeel ak képp koo xam ne tudd nañ la àndaaleeg moom danañ la ko may ci sababu waa ji jël wérd bi ki jël wérd bi jël boobu mu jël wérd bi dana tax lépp loo xamante ni moom am na ko ñooñu topp ci ginnaawam itam dañ koy am ci barke waa jooju moo tax kenn warul yëpp benn taalibe cheikh nga fekk koo xam ne dafa jàpp wérdu tijaan di ko def correctement nga koy yëpp mu ne kooku daanaka xamul lu xew moo tax léeg-léeg nit dana yow da nga maanaam nit dana dugg àjjana ci barke benn taalibe tijaan te daan xëy suba ba ngoon di ko xas ak di ko ñàkk respecté moo tax mu ne wa haza kulluhu bi sharti an la yasdura min ahadin min al mazkurina bughdun li cheikh radiallahu anhu wala idayatun li janibihi li annahu radiallahu anhu istasna al mubghida fi talabihi hina talaba damana ma zukira min an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lii yëpp nag ñu tudd ne ñi nga xamante ni am nañ maanaam benn lien ak ki jël wérd bi comme lien yi ñu tudd te mooy waajur wala doom wala yu mel noonu mu ne dañuy dugg àjjana wax jooju ñu ko wax ak mbooleem ngëneel yi dañ koy am mu ne ci condition wu ñu bañ Seydina Cheikh wala ñu koy jéem a wax joo xam ne ak lor lay doon ci wàllu Seydina Cheikh mu ne ndax moom Seydina Cheikh bi nga xamee ni ñaan na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu garantiral ko ci képp koo xam ne jël nga wérd bi képp ku am lien bu mel nii ak moom itam dafay bénéficier wu ci may yi bàyyi ko ci wérd bi moom Seydina Cheikh daf ci génnee koo xamante ni daf koy contre wala mu bañ ko wala yu mel noonu mu ne moom Seydina Cheikh daf ko ciy génnee moo tax mu ne wa yushariku al madkurina fi hadihi al fadail man taallaqa bi cheikh radiallahu taala bi wajhin min at taalluqaati kaman ahsana ilayhi bi cheyin aw at'amahu taamahu aw kaanat lahu alayhi mashyiqatun fi qiraatin aw ilmin aw qadaa lahu xaajatan wa naxwi zalika mu ne bokk na ci ngëneel yi ki nga xam ne daf koy am mooy koo xam ne dafa aju ci Seydina Cheikh ak nu mu ajoo ci moom moo xam daf ko bëgg wala dafa aju ci moom jàpp wérd wala yu mel noonu maanaam ak nu mu ajoo ci Seydina Cheikh rek dafay am lii mu ne ñu nekk comme kan mu ne comme koo xam ne dafa rafetal jëmee ci Seydina Cheikh koo xam ne dafa jëf lu rafet rek jëmee ko ci Seydina Cheikh wala mu jël ab ñam sax may ko Seydina Cheikh wala muy leele muy taral xulafaa oom yi wala sax maanaam mu mës a nekk sëriñ entre parenthèse comme niñ ko mën a waxee ci Seydina Cheikh radiallahu anhu ci jàngal ko alquran wala mu bokkoon ñi nga xam ne jàngaloon nañ ko ci téere yi dara mu ne ñooñu dañuy bénéficier wu ci ngëneel gi wala ñu fajal ko benn aajo ci aajo yu mës a am maanaam Seydina Cheikh sant leen dara ñu mës koo def mu ne su boobaa itam ñoom dañuy dugg ci maanaam kaaraange gi yàlla daf leen di jéggal mu ne wa amma man ra'aahu faqat fa gaayatuhu an yadxula al jannata bila xisaabin wala iqaabin
waaye mu ne walam yadman lahu al istiqraara fi illiyina mu ne koo xam ne nag da ngaa gis Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu ne la ngay am mooy dugg àjjana da nga dugg àjjana te kenn du la audit kenn du la mbugal waaye nag genn du la garanti ne da nga dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci illiyina loolu moom taalibi tijaan yi ñoom ñoo ko am ak ñii nga xam ne tudd nañ leen léegi. kon gis nga lii yëpp mooy wane doole gi Seydina Cheikh am radiyallahu taala anhu koo xam ne ku ko sopp wala nga aju ci moom wala nga rafetal jëmee ci moom rek yàlla jéggal say bàkkaar. am na ñuy wax ne yii mënta nekk ak lu ne ñu dugg ci waaye wax lii mënta ne mooy yow vérifier nga mayu yàlla yi ba ne may bi moom nekku ca pour Seydina Cheikh te xam nga képp ku ñu wax lii da nga xam ne yow vérifier woo benn may amoo sax capacité bi waaye lii zalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim. moo tax at Tijaani ibnu Baaba radiyallahu taala anhu dellu wax ne walan yamuuta man yuhibbu cheyqana illa ida naala wilayatal muna man lam yatub min bughdihi maata ala kufrin aadana al ilahu zul ula mu ne walan yamuuta du dee mukk man koo xam ne yuhibbu dafa bëgg cheyqana suñu sëriñ Seyd Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu illa ida naala lul ne moom am na wilaayatal muna wilaayatu mébétam lam mébétoon ci wilaaya yépp dana ko mujj am képp koo xam ne bëgg nga Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu même soo jëlul wért nga bëgg Seydina Cheikh rek radiyallahu anhu mu ne kooku du faatu mukk lu dul ne kooku nekk na ab waliyu mu ne nag man lam yetub koo xam ne tuubul min bughdihi ci ak soxor gi mu soxoree Seydina Cheikh ak bañ ko su boobaa maata dafay dee ala kufrin ci ak kéeféer nekk yéeféer mu tekkee ne kon nag ahazana yàlla nañu jéggal allahu yàlla wala yàlla nañu musal allahu yàlla zul ola yàlla muy borom mu kawe yàlla nañu yàlla musal ci kufru yàlla nañu yàlla musal ci ñuy jéem a wax lenn loo xam ne rafetul di ko jëmee ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu wala ñu koy contre loolu yàlla nañu ci yàlla musal. kon nag képp ku bëgg Seydina Cheikh radiyallahu anhu da ngay nekk waliyu képp koo xamante ni contre nga Seydina Cheikh da ngay nekk kaafir kooku yàlla moo ko dogal waaw. moo tax al arabi ibn sa'ih wax ne inna min fadaili taalluqi bi sayidina radiyallahu anhu anna man akramahu llahu taala bi mahabbatihi wa widaadihi laa yamutu xata yakuna min awliyaa illahi taala wa xaasatihi min ibaadihi mu ne bokk na ci li nga xamante ni yàlla daf ko jagleel Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mooy képp koo xamante ni bëgg nga ko moom Seydina Cheikh kooku du faatu mukk lu dul ne bokk na ci awliyaa yi nga xam ne dañuy am particularité bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo gën a particulier mu ne wa man kaana ala al uxra wal iyaazu billahi mimma btuliya bihi faqad sujjila alayhi bil kufr wa yaabu sa man qala bihi mu ne képp koo xam ne tam dangaa nekk ci beneen bi te mooy ngay contre Seydina Cheikh ak yu mel noonu mu ne kooku na xam ne bokk na ci ñi nga xam ne yàlla nattoo na ko boole ko ci listub ñi nga xam ne dañuy nekk yéeféer mu ne kii nag jubluwaay bu bon la ndax koo xam ne da ngay contre ay awliyaaw mu ne kooku sa jubluwaay baaxul mu ne wala xarabata fil awwali ndax fa inna man ahabba qawman xushira maahum wal mar'u maa man ahabba mu ne waaye nag wax ju njëkk ji amul lenn loo xam ne lu ci sori la ci ak dégg-dégg wala lu jafe te mooy ku bëgg Seydina Cheikh radiyallahu anhu di nga nekk waliyu mu ne loolu du problème mu ne parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xam ne bëgg nga aw nit dañ lay dekkal ak ñooñu nit ku nekk dañ lay dekkal ak ñi nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al mar'u ma'a man ahabba nit moo ki mu bëgg ñooy ànd waaw koo xam ne dangaa bëgg Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu bu bés pénc yéenay ànd loolu mu ne loolu simple la du lenn loo xam ne lu génn xel la wala luñ mënta comprendre mu ne kama annahu la bu'da fi saani kazalika man aada li waliyan min awliyaai faqad baraztuhu bil muharabati te wa man xaarabahu alxaqu tabaraka wa taala faqad hawat bihi dalalatu fi makanin saxiqin mu ne niki noonu tam ñaareelu wax bi moom tam amul lenn loo xam ne lu ci compliqué la ndax yàlla moo wax ci xadisul qudsi ne képp koo xam ne noonoo nga sama benn waliyu man yàlla yow daal yaa ngi jéem a dékku ci jéem a xareek man waaw mu ne nag te képp koo xam ne jéem ngaa xareek yàlla moomu tabaraka wa taala mu ne kooku nag xam ni faqad hawat bihi dalalatu fi makanin saxiqin mu ne ak cànku moo ko nar a tàbbal ci place boo xam ne place bu xóot la bu sori boo xam ne mënatu caa génn
kon lii du ay karaama yu compliqué wala yu mel noonu mu ne déedéet képp ku sopp aw nit yaag ñoom yéenay bokk ànd képp ku noonu benn wuluy ci wuluy yàlla yi yàlla nga jéem a xareel te ku xarek yàlla yàlla daf lay alak mu ne loolu rek mooy li nga xamante ni moom la leeral fii amul loo xam ne lu fi tumburanke la wala yu mel noonu kon nag moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ni nga xamee ne noonu la borom aljaami wax muy Seyd Muhammad ibnul Mushri wax jëm wax ni moom Seydina Cheikh radiallahu anhu moo ni qaala li sayidul wujudi sallallahu alayhi wa sallama anta xabibi wa kullu man ahabaka xabibuna wala yamuutu xata yakuna min al awliyaai wa damintul wilayata li kulli man ahabani walaw kaana ala ay xaalatin fa tamassaku bi ahdina mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko wax ne ko yow sama soppe nga te képp koo xam ne bëgg na la itam man yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bëgg naa ko te kooku du génn àdduna mukk loolu ne dana bokk ci wëlu yi mu ne te man yonent bi sallallahu alayhi wa sallama man maa garantil wilaaya ñeel képp koo xamante ni daf laa bëgg maanaam moom Seydina Cheikh mu ne moom garanti na wilaaya képp koo xamante ni bëgg na ko moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ak xaal bu mu mënti nekkee su fekkee jàpp na ci tarixa bi mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu dana fexe ba kooku mucc ci maanaam mbirum musiba yooyu nga xam ne moom mooy dal nit ba du nekk waliyu mu ne Seydina Cheikh nee na képp koo xamante ni bëgg nga ma man danaa la fexe ba nga bokk ci awliyaullahil kummal ci sabab bëgg googu kese radiallahu taala anhu moo tax Seyd Ahmad Sukayrij wax ci kashful xijaab ne waalam anna Seydina radiallahu taala anhu lamma tasaddara liddalalati ala alxaqi wa ictaai tariqati almuhammadiyati liman talabaha min alxalqi qaamat qiyaamatu alxasdati wa tazaaharu bilbugdi fi janaabihi arrafici an kulli shaniin mu ne moom Seyd Ahmad Sukayrij wax ci kashful xijaab ne Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moment bi nga xamante ni mi ngi commencé di tegtal nit ñi di leen jëmeel ci yàlla di joxe wérdu tarixa bi nga xam ne tarixa yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ñeel bépp mbindeef boo xam ne sàkku nga ko Seydina Cheikh jox la ko mu ne ci la commencé nit ñi di ko soxoree ñuy feeñal ak coxor ci jëmee ko ci wàllu Seydina Cheikh bu fëyte ko booba di def ay jëf yu bon di ko jëmale ci Seydina Cheikh mooy nag waaye fa kaana radiallahu anhu yudaafiu billati hiya ahsanu li taxaquqihi bi anna zalika kullahu min ajli alxilaafati almuhammadiyati allati tajalla ala minassatiha mu ne teewul nag moom Seydina Cheikh radiallahu anhu nit ñi buñ commencé di ko wax ay wax yu ñaaw ak di jëf lu ñaaw di ko jëmee ci moom daan na maanaam di jëflante ak ñoom jëflante wu rafet ngir leer gi mu leer ne maanaam moom Seydina Cheikh feeñ gi mu feeñ ci maqaama wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ci lii la bàyyeekoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la koy kufaar yi doon def comme que Seydina Cheikh radiallahu anhu mooy xalifaam bi gën a mag kon moom moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag lu mel nii mu ne mënta ñàkk yu mel nii di ko dal mu ne moom loolu daf ko comprendre woon mu ne nag waaye wala mashtadda amrul mubghidina wa taazama hawal munkirina wa raa anna zalika yuaddihim ila alhalaaki dunyawiyi wal uxrawiyi li idayatihim linnabiyi sallallahu alayhi wa sallama bi sababi idayatihi bi zalika axadathu alayhim alshafaqatu almajbulu alayha fa saara yacmalu juhdahu wa ijtihaadahu fi xalaasihim min bughdi nabi sallallahu alayhi wa sallama min ajlihi mu ne gis nga moom Seydina Cheikh ba mu demee nag ba seen tooñ yooyu ak seen bañ yooyu tar mu ne nag moment boobu précis moom Seydina Cheikh radiallahu anhu ci la commencé nag bëgg leen protéger parce que gis na ni ñoom yu bon yooyu ñu koy wax ak maanaam bañ ko loolu seenu alku kese la àdduna ak àllaaxira ngir lor gi ñuy lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu tax moo tax mu leen doon ñeewant mu daan jëf lu mu man di góorgóorlu lool ci maanaam muccal leen ci ñu bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu muccal leen bokk ci bañ gi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nar a bañ ci sababu contre gi ñuy contre Seydina Cheikh radiallahu taala gis nga moom Seydina Cheikh ku baax la ndax ñii ñëpp liñ ko wax yëpp ak luñ ko daan def teewul moom lu baax rek la doon bëgg ci ñoom ndax mbooleem feebar yooyu dañ na ci moom waaw loolu nit ku simple lay dal waaye ku mel ni Seydina Cheikh radiallahu anhu mbooleem soxor iñaan ak yu mel noonu yëpp dafa dañ ci xolam bu yàgg bu ko defee moom ñoom ñi ngi ko doon wax di ko jëflante ak moom jëflante gu ñaaw waaye teewul moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mi ngi doon jëflante ak ñoom jëflante gu rafet niki noonu boo demee ci maanaam
am na benn lettre boo xamante ni moom Seydina Cheikh radiallahu anhu à travers Sid Muhammad ibn al Arabi ad Damrawi radiallahu anhu daf ci bindoon ba ay wax yoo xam ne daf ko doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko laa agdabu illa ala man sabbaka wa araada halaakaka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man yonent bi du ma mer lu dul ci koo xamante ni daf laa saaga yow Seydina Cheikh wala mu bëgg nga alku ci kooku rek laay mer wa man sabbaka anta wa tijaani aw adaakum wa ana gaadibun alayhi yowma alqiyamati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko képp koo xamante ni daf laa saaga wax la lu mu la warta wax yow wala mu wax ko benn tijaan bu mu mënti doon wala mu noonoo la yow wala mu noonoo benn tijaan bu mu mënti doon man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bés pencee dama koy jéppi dama koy mere te du ma wax ak moom yéen saa sama wax ne ko nag wa man ahabbakum fa huwa min al aminina képp koo xam ne bëgg na la wala mu bëgg benn ci taalibi tijaan yi mu sopp leen mu ne kooku mi ngi bokk ci ñi nga xam ne dañuy am sécurité bu bés pencee waaw ku bëgg taalibi tijaan yi bëgg Seydina Cheikh radiyallahu anhu bëgg tarixa bi même bu dul ab tijaan kooku dafa bokk ñi nga xam ne bu bés pencee yàlla daf koy may ak xóoru daf koy may ak sécurité mu ne nag wa huwa awwalu man nashfa'u fihi yawma alqiyamati te wala yuxaasabu wa ana saafihun an afaali man nazara fi tijaani yawma lisnayni wal jumati mu ne te kooku tam dana bokk ci ñi nga xamante ni ñoom laay njëkk a ràmm man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kooku tamit kenn du ko audité kenn du calculer ay jëfam mu ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man maa jéggal jëfu képp koo xamante ni maanaam xool nga ab tijaan nga xool ko maanaam nga xool nga Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu bésub altine wala bésu àjjuma nga xool ko xooluk màggal ak xooluk fonkeel gis xar kanamam mu ne su boobaa itam yonent saai sallam nee na kooku mboolem jëf yi defoon yépp dañ ko koy jéggal yàlla daf koy baal dugal ko àjjana lii nag yamul ci Seydina Cheikh rek radiyallahu anhu dafa royaat ci taalibeem yi ndax ñoom ñooy ñi doon Seydina Cheikh radiyallahu anhu lépp li nga xamante ni Seydina Cheikh am na ko ñoom Seydina Cheikh fexe na ba may leen ko ñoom taalibeem yi moom moo tax am kenn ku waxoon ne wa asraaruhu tasrika laysin li furhadin moom Seydina Cheikh ay secrém dafay daw comme ni jàmbaaru gaynde ni muy dawee ci ay doomam noonu la secrém di dawee ci taalibeem yi kon cër bi mu am te mooy képp ku ko gis àjjuma wala nga gis ko altine te loolu ci ñeer benn mbiram la kooku dana dugg àjjana yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaa ko jéggal mboolem ay jëfam te loolu mujj na dem ba nekk mutlaq maanaam yonent Seydina Cheikh bés boo ko mënti gis rek yàlla jéggal la mu ne loolu am na ci lenn ci taalibe yi Seydina Cheikh yi ñoo xam ne dond nañ ko ci xulafa om yi ñoo xamante ni boo leen gisee ñoom tam sa yaram dafay aramal safara le simple fekk nga xool seen xar kanam jublu ca màggal loolu daf leen di maanaam daf lay muccal ci boole musiba yi dafay tax nga nekk koo xam ne da ngay am sécurité ci yàlla da ngay bokk ci awliyaullahi yu màgg yi kon nag lii mooy tarixa Seydi Cheikh Ahmad Tijani radiallahu taala anhu lii mooy ngëneelu Seydina Cheikh mboolem li nga xam ne taalibeem yi am na ko taalibeem yi liñ am ci Seydina Cheikh yépp ñi ngi ko amee ci martaba Seydina Cheikh martabaam moo rëy ba yóbbaale leen du ne seen jëmm la ñoom waaye Seydina Cheikh mi ñu aju la ndax képp koo xamante ni maanaam même liir sax su fekkee yéeg na ab oto mooy gën a gaaw ab ponkal moo xamante ni dafa entraîné ba am doole di dox liir boobu moom moo ko gën a gaaw du ne jëmmi liir bi moo ko gën a gaaw waaye liir ba la mu yéeg moo tax mu gën koo gaaw te mooy oto kon nag Seydina Cheikh radiyallahu taala noonu la mel taalibeem yi ni ñuy naawee di xotti ci maqaama yi ak màgg gi ñu màgg ñu ngi ko jëlee ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu ki ñu yëg ci moom moo gaaw ki ñu aju ci moom moo gaaw ci yàlla moo tax ñu gaaw ci yàlla moo tax ñu am lépp li ñu am ci yàlla kon Seydina Cheikh radiyallahu anhu mooy sëriñu bépp tijaan képp ku jàpp ci tarixa bi jàppal ni Seydina Cheikh radiyallahu anhu mooy sa sëriñ nga gëm mbooleem lii nga xamante ni wax nañ ko ci tarixa bi nga jëriñu képp koo xam ne itam nekkoo tijaan lii boo ko gëmee na nga ci yaatal sa dënn waaye comme ni ko Cheikh Umaril Fuuti radiyallahu anhu waxee ci Rimah nee na gëm ni su yàlla yi maanaam ñu wax seen benn wax rek boo xam ne yow leer na leen àggoo ci sax waaye wax ji gëm nga ko moom Cheikh Umaril Fuuti nee na jëmmi wax jooja rek wilaaya la jëmmi nga nangul leen rek wilaaya la tarixa bi lii ñu ciy wax jëmmi nga gëm ko rek ci sa xol te extérioriser woo ko loolu rek wilaaya la kon nag yàlla nañu yàlla may ñu bokk ci ñi nga xam ne musaddiqiina yi la ñuy bokk waaye duñu bokk ci mukazibiina yi yàlla nañu yàlla may ñu nekk dëggi-dëggi taalibe Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu kon xam naa ñu yem foofu beneen yoon insha allah ñu ñëwaat ci munyatul murid allahuma salli ala habibi rabbil alamin
sayidna mawlana muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam